lañ jëm. mbokk yi seetaan seen Actu 44 tey ñu ngi fii ànd ak Xoudamoul Xadim section Ndamatou 1 ngeen gis leen ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ñu ngi def patrie dox ci diggante bi yëpp ngeen gis ñu ànd ak ñoom ci image waaye ñu ngi ñëw ba fii ci station bi nga xam ne moo nekk fii ci Kër Baye Laat ñu fekk fi gardien bi nga xam ne ñoom day liggéey ak waa Xoudam ci section bi di ànd di jokkoo ak seen kilifa gi nga xam ne moo fi nekk muy Maître Lat Gueye mooy mu bëgg a def ay témoignage ci section bi nga xam ne ñoo nekk Ndamatou nekk ci sonam station bi nekk ci sonam muy liggéey ak ñoom. gars yi moom wax dëgg yàlla depuis ñoo xamante ne ñoom ba léegi fii amul benn problème sécurité bi am na solo toujours ñu ngi fi veillé quoi wax dëgg yàlla am na solo trop trop ma leen xamee ba léegi daal amuñu benn problème ak ñoom toujours ñu ngi liggéey ak ñoom di jokkoo ak ñoom toujours koñ bi yëpp fépp la ñuy dugg na ba baax léegi daal amatul benn yëngu-yëngu boo xam ne am na fi quoi daana fi am nag ay booy yu doon yàq fi sax mais kenn amul fi am na solo trop ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax suñu tubaab moom fay yàlla na leen fay dëgg daal am na solo moom trop foo ko takk rek passé na ko parce que Touba moom képp ku fi jóg pour taxaw pour yàq am ñu lay doogal doo yàq moom loolu am na solo ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm waaw ci station bi waaw non man am na benn nga am fa nekk mu ngi ci côté bi waaw ñaan ñëpp waaw amuñu benn jafe-jafe
waaw seen numéro téléphone lépp a ngi woon quoi lépp lu ma gis dama leen di wax am na numéro pour commissariat waaw noonu numéro gendarmerie moom waaw bi am na quoi waaw laaj doon quoi waaw suñu laaj doon waaw am na solo trop dox dëgg yàlla waaw ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax ma côté bii moom dëgg moom dëggatuma fi dara loo xam ne lu fi yëngu la moom am solo trop jërë ngeen jëf. voilà comme ni ñu ko waxee rek yéen ñi topp seen acte 44 ñu ngi fii ak comité de veille et alerte bu Ndamatou 1 ñu doon ñëw fi doon def benn patrouille depuis 21h ba léegi ñu ci terrain bi ba fi mu toll nii ñu ngi taxaw ak kilifa gi muy Serigne Modou Diop Diaw bi mu jiite mboolem Xoudamoul Xadim ci côté sécurité bi sëñ Modou Diop ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax di rafetlu bu baax tamit taxawaay bi ni ñu koy defee ci ñaar fukki comité yi ak juróom-ñaar pour lay lañ jekk-jekk dem xool benn comité ba xam ndax liggéey bi mu doon volontaire di ko def ndax mi ngi ci tey jii nañu ñëwoon ci Ndamatou 1 bi nga xam ne Abdoul Fatah moo ko jiite ànd ak Abdoulaye ak éléments yi nga gis yëpp mu toll ci fukki nit ak juróom ndax depuis bi nga xamee ne que samp nañ comité bi ak léegi xool nañ ni li wër Ndamatou 1 ak Ndamatou Kër Baylaat ak fii nga xam ne ñoo jëm ci kaw ba ci côté domaine bi gëj nañ fi dégg daal ay yenn defkati ñaawteef yi waaye loolu lépp tam ñu collaboré woo ak ki nga xam ne mooy commissariat Ndamatou muy commissaire Thioban ak éléments yi ne foofu ndax dañ leen a lëkkale ñuy déggante guddeeg bëccëg loolu moo waral bu minuit jotee ñoom ñu génn ba 4 heures de matin am ñoo xam ne dinañ génn 4 heures de matin ba 6 heures presque parce que ñaari xaaj lañ koy def ñenn ñi sol parma yi pour nit ñi di leen gis lay doon ñoo xam ne ñii ñi ngi patrouille am na ñoo xam ne ñi ngi ci biir tamit nekk en civil ñoo xam ni ab groupe la ñu doon bu ko defee nag yor ay rajo ak communication bu am solo bon dem ci station yi nga xam ne léeg-léeg benn station benn gardien moo ci nekk léeg-léeg ñaari gardien moo ci nekk ci Touba ñu wër station yi wër koñ yi ak marché yi ak foo xam ne nii rek yaakaar nañ ni defkatu ñaawte war na faa war a nekk yàlla dogal nag ñii taxaw ñi ñëpp ku ci nekk am nga say lijaasa ci karaté ñenn ñi def nañ taekwondo ba yor seen i première dan deuxième dan ba troisième dan ñi ngi fi ay quatrième dan xam nañ leen mën nañoo maîtriser lu bëree bëri yàlla dogal loolu moo doon tey jotaay bi yàgg nañ ko def nag waaye dañuy def léeg-léeg ñu jékki-jékki rek dem ci benn gox ànd ak ñoom gëstu koñ bi dox xool ñu bëgg tamit di lancer appel Touba yëpp wala Sénégal yëpp ñu ngi remercier waale suñu daayira bi nga xam ne mooy Xoudamoul Xadim bi nekk Ndakaaru am nañ ñeenti comité yu ñu fa war a sampaat ak ñi nga xam ne ñoo ngi ko waaj a def Kaolack ñu def ko ci gox goxaan yëpp tudde ko aar sa gox ndax xool nañ ni police ak gendarmerie ñi ngi jéem a def seen taxawaay kéemtalaay kattan waaye fokk population bi dimbali leen ci fokk tamit bonne volonté yi dimbali leen ci fokk tamit nit ñi xam ni ñoo police ak gendarmerie il faut dañoo war a collaborer ci wàllu renseignement ci wàllu alerte ci wàllu jàppalante surtout nag jàppale sa gox moo tax waa Ndamatou 1 ñu ngi leen di remercier di leen féliciter ci seen taxawaay ci biñ ko tàmbalee ba léegi positif biñ ci am ak taxawaay biñ ci am bu guddi jotee ñëpp di nelaw ñoom ñuy wër ba bët set ndax xam nañu seen i yaay ak seen i sëriñ ak seen i kilifa ñoo nekk sonn tëdd di nelaw ñoom ñu nekkal leen ci àll bi muy doon fardu kifaaya bu ko ñenn ñi defee rek wàcc na ci di sant bu baax Abdou Fatah mi nga xam ne mooy jëwriñ ci samp comité bi Abdou Lahat mi ngi ko dénk ak ñii ñëpp ñu àndal bu ñu limee dañuy juum di ñaanal bu baax tamit Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sëñ Cheikh Jëm Fall mu yàgg fi te wér di wax ni rek ñoo ngi remercier bu baax police ak gendarmerie ci seen taxawaay ci intervention bépp buñ mën a am buñ leen wooye ñu ñëw fa saasa moo xam accident la moo xam intervention la rawatina waa escadron bi gendarmerie bu Touba mën nañ cee jiital capitaine Guèye capitaine Diallo lieutenant Sembène ak commandant brigade recherche Mamadou Diagne BC Amadou Diagne mi jiite recherche di ci gërëm bu baax le général bi nga xam ne moom mooy adjoint bu lieutenant bi di gërëm tamit encore police bu Touba rawatina ki nga xam ne mooy commissaire Bassirou Sarr xaj na ay moyens moom la ñu amul waaye intervention yi léeg-léeg ñu woo leen ñu jël seen oto yi nga xam ne
auto sensibiliser di ñu ci jàppale bu baax a baax xaj na benn oto lañ am mu nekk guy mbind mooy def yenn rotation yi waaye ñi ngi ñaan yàlla ñu dolli leen ay moyens dolli itam gendarmerie ay moyens noonu tam la ñuy gërëmee secteur bi ñu nekk nga xam ne mooy secteuru Ndaamaatu commissaire Thioban bi fi nekk ak commandant Diatta bi fi nekk noonu tam la ñuy gërëmee tamit yeneen brigade gendarmerie yi fi nekk yëpp ak brigade police yi fi nekk di wax ni jot nañ digal ci Serigne Amsa mu Serigne Abdoulaye jaar ko ci Serigne Bassirou Thioro ak Serigne Abdourahim Fall ñu samp ay comité de veille et d'alerte yoo xam ni ci Touba ñooy sàmmule Serigne bi dëkk bi ci wàllu kaaraange mais ànd ak police ak gendarmerie noonu tam lañ koy wéyale ci yeneen quartier yi nga xam ne comme niñ ko defee ci lañ ko defee ci yeneen fépp fu comité nekk bu soobee yàlla noonu mooy sunu taxawaay tey vraiment di sant bu baax a baax di gërëm bu baax a baax.